yi bare nañu surtout ñi nga xamante ne instant ñu ngi leen di maase ndax ay duma yu métti xalaatuñu fi ñu sargale ay sécurité yeneen quoi mais bon kiiw politique loolu la maintenant suñu défi en tant que état et en tant que citoyen ñun ñëpp mooy liggéey à ce que champ politique Sénégal gën a bari jàmm ba liggéeyu sécurité am na risque tout le temps mais mën na bañ a am yenn risques yi parce que ñu bari ci yéen ñu ngi woon ak ñun mais jombul par le passé nekkoon nañu ak yeneen leader kon c'est les mêmes souvent bu jàmm amee da ngay gis sax ñu xamante la et tension yi entre leaders yi ñu wàññi ko ba sécurité bi mën di liggéey de façon plus professionnelle xam ne ku nekk fii ku nekk fële yëpp c'est pour assurer sécurité bi et que kenn ku nekkee ci insécurité kenn nekkatul ci sécurité ñoom ñëppay bokk sécurité bi loolu tamit ci lu ñu war a liggéey la ba gën a dimbale ñi nga xamante ne seen liggéey bi macha allah liggéey gu rafet la ñu wàññi le plus le risque possible parce que fii ñëpp a nekk ñëpp am sécurité moo gën toujours foo xamante ne ñëpp a ngi sànni xeer ku ne di jéem a rawale sa bopp wala ngay rawale keneen fu xeer ba jógee sax doo ko xam wala leneen mais loolu ay réformes ñoo koy andi sur le plan politique te am naa yaakaar ne acteurs politiques yi buñ ci demee dinañu am yaatu dënn ak bonne foi ak collaboration bu tax lépp loo xamante ne day andi fitna ci langue politique bi ñu mën ko wàññi bu baax a baax a baax a baax ba keroog muy jeex ba politique continuer nekk lu muy nekk yenn saa yi coow li bëri lool waaye ñi amul baag rek ñooy andi coow li ci teen bi la preuve bu résultat yi jógee pënd bi wëri fu mu nekk nii ñi war a bàkku sax bëriwuñ ci boolewuñ ci bëri wax ñu bëri parce que ñu ngi liggéey mais ku nekk xam na boo taxawee ci balance bi lan mooy sa poids mais bon il paraît que ci politique nag ku nekk da ngay tooñ ku la mën pour bu la dóoree sax ñu mën a wax ne diw moo ko dóor ñu tuddaale la ci buñ koy tudd waaye bu ñàkk ci politique ñu nekk ci langue politique bi xamante nañu li président Sonko doon wax assemblée nationale di cité suñu benn collègue naan kuy tox ak kuy laxas pour xamante nañu